mbokki Sénégal mbokki àddina mbokki diaspora ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay lu bëree bëree donc tey encore une fois ñëwaat nañ ci seen émission fii la xewee carte sur table fii lay xewee te fii lay setee wecc donc tey nag ñu am comme thème les talibés les enfants de la rue jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund donc tey nag ñu dalal ci sunu naataango Aïssatou donc si le thème de talibé les enfants de la rue haray meɗen hiwro on jama julɓe meɗen hiwro on buy wona seeɗa meɗen tawa on kala ka wonɗon meɗen jonga on jungo meɗen inna on assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu Aïssatou maa ngi lay dalal salaamaaleykum maa ngi lay nuyu di la fay di la sant bu baax ci invitation bi kontaan naa ci lool chers téléspectateurs man la Aïssatou Diallo ci seen émission fii la xewee. waaw Aïssatou tey nag ñu ngi waxtaanee les enfants de la rue ku ci nekk xam na ne les enfants de la rue moom la ñuy wax talibé yi kenn du wax kenn du naatable benn yoon taxawaalu bi nga xamante ne moom la ñuy taxawaalu ci mbedd mi donc loo teel a yeewu fekk leen ci mbedd mi loo guddee tëdd bàyyi leen ci mbedd mi donc ma bëggoon xam rek Aïssatou donc yow mi nga xamante ne sa xel màcc na ci wàll wi donc est-ce que talibé auparavant au côté samay maam donc est-ce que dañu loolu lu existé woon la avant wala day soog a xew affaire de les enfants de la rue là. bon man boo ma bàyyee d'abord li may njëkk a wax mooy ni que ñi doonatuñu ay talibé man je préfère ñu utiliser le mot les enfants de la rue ndaxte yàgg nañ dégg ni talibé mooy kii nekk ak sëriñam kooku la ñuy naan talibé mais un enfant de la rue mooy comme xale yi léegi dañ leen di woowee talibé mais doonuñu ko ndax ñi ni ci mbedd bi la ñuy nekk di dëkkee yelwaan donc ci benn côté dañoo jàpp ni que être un enfant de la rue c'est être un talibé mais ce n'est pas le cas un talibé c'est quelqu'un qui étudie avec son maître coranique contrairement à ce que l'on voit maintenant qui dégrade notre société ci benn pàcc mooy ni que tey da ngay gis koo xam ne day ay waajuram dañ koy yóbbu ci daara yëpp leen ni kii daf dañ ko fay indi ngir mu jàng alxuraan mais dañ koy jël di ko yelwaanloo ci mbedd bi mais man su ma constaté est-ce que en général ñi nga xamante ne ñoom ñoo créé woon li nga xamante ne bi islam dugg fee Sénégal ñoom Cheikh Ahmadou Bamba donc ñoom bi ñuy créé ay daara pour jàngal nit ñi seen diine est-ce que ñoom daan nañu bàyyi xale yi ñuy yelwaani ji wala affaire bi naka la demee parce que man bu ma xoolee bu baax dafa mel ni sama maam daf ma daan wax ne ñoom temps ñoom Cheikh Ahmadou Bamba nu ñu doon def mooy xale yi dañ doon leen doo recueillir rek ci kër yi donc di leen jàngal Quran donc dëkkandoo yi ku ci nekk boo toggee nga indi bool mais amul woon yalwaan tu sais donc kan moo indi inspiration boobu noonu jékki-jékki rek affaire yi léegi nekk un système de capitalisme comme ni ma ko bëggee waxee. tu sais lenn dafa am dañoo nekk ci benn société boo xam ni daa am ñaari différence de oustaz yu jàngale gis nga temps ñoom ci Ahmadou Bamba Khadimu Rasul temps yooyu ñooñu dañ doon former ay nit ci religion bi di leen jàngal di leen tettal di leen won yoon bu jub bi contrairement à léegi ñi nga xam ne duma wax ñëpp mais ñenn ñi ci ëpp léegi dañuy jël xale yi di leen defloo yelwaan di leen yelwaan loo ci mbedd yi en fait dañoo jàpp yelwaan bi léegi benn genre business lañ ko jàppee parce que tey nit mënulaa dénk doomam ngir nga jàngal ko alxuraan nga koy yelwaan loo di nga naan il faut mu indi benn somme d'argent pour mën a de sinon danga koy dóor wala leneen parce que la plupart du temps xale yi ñu gën a constaté ñoom ils sont menacés ni que bu ñu indiwul xaalis bu ñu ñibbisee dañ leen di dóor donc kooku déjà day subir benn traumatisme naaj bi lu mu tàng il faut day yelwaan parce que xam na ni am na li koy xaar que bu indiwaatul xaalis ay dóoram koy xaar donc il y a une grande différence li amoon avant ak li am léegi parce que temps yi ñu doon wax talibé ñooñ dañ doon ñëw di sàkku ci xam-xam ñu leen di jàngal alxuraan contrairement ñii léegi dañ leen di indi di leen utiliser di leen def duñ ay xale yoo xam ne ñoom ñoo leen di indil xaalis def leen comme genre benn méthode de business loolu la. d'accord donc léegi daal dañ ko jël comme genre méthode de business parce que man su ma xoolee bu baax Aïssatou dafa mel ni taalibe yi jàngatuñ man su ma duggee ci kaar yi damay gis même ñoo xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo ciy wax ne ñoom déjà ñoom ñoo ci gën a jàmbaar ma gis sax ñuy tari ay saaru alxuraan mais saaru alxuraan yi dañuy yàq aaya yi da ngay gis ne dañuy yàq aaya yi léeg-léeg ñu dugalante da ngay gis xale bi di tari alxuraan bu neex yow boo xamul boo jàngul
donc boo ko déggee sa nopp mi ngi neex lool waaye boo teewloo bu fekkente ne da ngaa jàng nga teewlu da ngay gis ne xale bi mokkalul mi ngi yàq aaya yi et aussi donc même pas yàq aaya mais da ngay gis léeg-léeg dugalante na ñaari aaya yoo xamante ne bokkuñu donc mais yow boo jàngul da ngay foog ne kii macha allah te fekk na xale yi doy na waar koo ci invité koo ci waxoon fi mu nekk nii taril ma ñetti saar xale yi des nañoo mokkal pas question dañuy xeex diine léeg-léeg gars yi naan thème yi ñuy def ci affaire taalibe dañuy xeex diine mais xeexuñu diine mais dañu gis ne vraiment li ñuy taxawaalu ci mbedd mi vraiment bëri na bëri goo xamante ne man xaw ma ban heure la ñuy jàng daal. tey mën naa la wax dara mooy ni que ñooñu jànguñu ndax boo man je me rappelle temps yi ma doon jàngi suñu école je me rappelle ci tali Masalikul Jinaan bi Colobane rangée boobu yëpp boo xëyee 6 heures wala 7 heures heure boo fa mënti dem da ngay fekk taalibe yi ngi ci mbedd yi di yelwaan bu may doon xëy di jàngi 7 heures foofu laa leen di romb gis nga Colobane loo guddee wala nit ki lu mu guddee biir Colobane guddi bi da ngay romb xale yi ci mbedd bi ñoom journée bi heure boo fa romb ñu ngi foofu di yelwaan donc léegi ban ñoom bu dee toute la journée ñu ngi ci mbedd bi di yelwaan kon ban heure la ñuy jàng du ñu jàng parce que koo xam ne moom il passe presque toute la journée doo xanaa du guddi bi lay jàng te koo xam ne tamit dafa nekk journée bi toute la journée ci mbedd bi kooku même bu doon ci guddi bi lay wax lay jàng sax li muy jàng da dul dugg ci boppam ndax sonn bi naaj bu tàng bi ngelaw bi feebar yi ak tilim bi yëpp kooku bu naree ñibbisi te mu leer ni ko ni kii bu ñibbisee day du am yëre yu set yu bees yu muy sol ak sangu ba set lekk ba suur kon kooku yaakaaruma foo xam ne bu fa jàngaatoon ñaari saar wala ñett sax dina ko mbokkal waaw parce que école sax loolu la ñuy wax du fekkente ne nit ki dafa chargé trop nekk ci mbedd mi yenn taxawaalu ku ne xam na ne mbedd mi ak poussière yeeg yëpp boo ñëwee nga sonn ñëpp xam nañ ne loolu moom jàng moom c'est impossible. tu sais xam nga jàng déjà jàng ji ci mentalité bi la. yow pour nga mën a jàng d'abord il faut nga nekk à l'aise dans ta peau d'abord il faut nga set. ci sa yaram nga sa bopp bi tamit mu libre. loolu benn ñaar la. mais xale boo xam ne kooku déjà xelam dalul ndax tey buy yelluwaan xam na ni bu motlewul xaalis bu mu war a verser dañ koy dóor kooku xelam dalul benn ñaar feebar yi ci mbedd bi ñoom épidémie lu mu ñëw feebar lu fi jot a ñëw ñoom du ñu am ku leen protéger ils sont tout le temps jetés comme ça dans la rue à la merci des maladies donc à un moment à un instant man yaakaaruma ni kooku dina xas jàng ba mun a mémoriser ba am ci dara te comme ni ma la wax sànq rek benn xeetu business la lii ñu leen di woowee taaliba c'est une sorte d'image kese la ndaxte taalibe dëgg mu ngi ci tànku sëriñam di jàng loolu lañ xam taalibe. d'accord léegi yow parce que man am na benn taalibe mus na ko interroger mu ne ma c'est un système de comme pour confirmer rek li nga doon wax tout à l'heure mooy ci à propos de business bi nga wax nee na ma dañ leen di wax ku ci nekk dañ lay wax temps ngay indi ñu ne la kii ñu ne ko 1000 francs ngay indi par journée kii ñu ne ko 2000 francs ngay indi soo ko motal ñu dóor la mais ma ne ko loolu sëriñ bi ngeen koy jox sëriñ bi kese moom moo koy jëfandikoo wala mais moom daf ma ne c'est un système boo xamante ne donc ñoom taalib kii bi sëriñ bi day jël wàllam après li ci des li nga xamante ne li ci des la mu yónnee ko parents yi nga xamante ne ñi ngi fen parce que la plupart man lu ma constaté mooy taalibe yi en général du ñu ay sénégalais c'est des étrangers. wante gis nga ci benn côté dëgg la on a ici au Sénégal on a tendance à blâmer sëriñ yi kese mais du sëriñ yi kese parce que ci benn part tamit c'est les parents qui sont les fautifs parce que tey daf leen di leer ni que kii nii ñuy jox seeni doom mu ngi yelwaanloo doomu ñeneen mais il préfère jël seen doom jox ko certes am na ñoo xam ne dañuy jël seen doom ndaxte ils n'ont pas les moyens pour yar ko wala léeg-léeg ils sont dans des conditions très difficiles yoo xam ni ñu nekk ak seen doom mën na yàq lu bari ci moom ñu ne dañ koy yóbbu ci daara du ñu xam foofu nan lay demee mais y a des parents ñoo xam ne nag ñoom dañuy xam comment ça se passe à l'intérieur mais le fait que ñoom dañ ciy am bénéfice looloo leen di arranger loolooy tax ba dañuy sawar jël seeni doom yëpp yóbbu leen daara ba chaque mois ñuy récolter benn somme d'argent fekk ni ñoom duñu xam seen doom ci lan la nekk duñ ko ci benn côté si amatul humanité bi dafa des
parce que léeg-léeg sëriñ daara yi soo dee wax ci affaire daara ñu ne dañuy xeex diine donc dañuy xeex diine moo tax ñuy wax xeexuñu diine ñun ci diine lañ bëgg nit ñi jàng donc mais war nañu xoolaat surtout l'État est-ce que nga foog état loolu waru ci jóg Aïssatou. xam nga balaa état d'abord comme ce que j'ai tendance à dire lépp ci xol la tey loo wax état mais bi nga sa xol bu setee doo soxla état. mais Aïssatou loolu noonu parce que non gis su nga fekkente ne Aïssatou taxawal rek ma expliquer parce que su fekkente ne ni Aïssatou xam nga déjà li nga xamante ne mooy jàng nasaraan donc dañoo am maître boo xamante ne donc yow gis nga ko gouvernement bi moo koy fay c'est l'État qui le paye donc professeur état moo koy fay donc kooku état moo ko recruté nga foogoon ne est-ce que état bu fekkonte ne dafa jëloon ay maître coranique mu def leen comme ni mu def école nga foogoon ne est-ce que mendicité bi du deñ wante mooy li ma la wax sànq gis nga lépp tamit ci xol la gis nga tey boo jàngee alxuraan ba mu leer la ni mais loolu ci xol ci xol benn ñaar nga mindale lu baax li ak lu baaxul ñett sa xol bi mu set gis nga sa xol bu setee li nga yéenewul sa doom doo ko yéene doomu jàmbur num la leeree ni que yow boo génnee naaj bi tàng rek sa bopp bi mun na ci metti wala boo ko munoo def lii ngay def doomu jàmbur sa doom doo ko def gis nga man je me dis que avant d'appeler l'État nit ñi nañ raxasaat seen xol yi ba mu set nga xam ni li nga yéenewul ñu def ko sa doom tey kenn yéenewul jël doomam di ko doxloo ci naaj bi subatee 6 heures ba ay 20 heures ci guddi di doxloo doomam ci naaj di ko yelwaanloo ci mbedd kenn yéenewul loolu doomam donc kon li nga yéenewul sa doom bu ko yéene doomu keneen ba di ko defloo léegi nag bu ñuy xasee ba jàll estrade boobu léegi nag mën na fekk vous n'avez pas toutes les conditions réunies pour mettre enfant yi dans les bonnes conditions foofu nag on peut appeler l'État foofu mën nañ woo état mu jàppale leen construire leen ay daara comme daara yi fi ne comme daara buuni defaral leen ay bâtiment pour foo xam ne dinañ fa xale yi dinañ fa nekk dinañ am seeni yére dinañ def ay conférence dinañ mën a jàng njëriñ tullu loolu tamit donc man je pense que avant ñu woo état il faut dafa ñu raxas xol yi mais bu ñu raxasee xol yi tamit te fekk na parce que maître daara bi aussi moom tamit dafa am famille maître daara bi faaw mu lekk faaw mu naan du fekkente ne moom dafa war a basé wu daan ne mais tey même ñu raxas xol yi rek te xaalis amul mais gis nga tey maître daara bi lu mu ñàkk alal doo mës a dox ci mbedd bi gis oustaz sëriñ yi di kii ni di ñaanlu ci mbedd yi te ñu am seen denc seen taalibe yi ci kër ga non taalibe yi li ñuy génnee ndax ñoom ils savent que c'est pas à l'aise d'être dehors du matin au soir di yelwaan ñoom ils préfèrent le faire di ko defloo doomu jàmbur yi mais tey comme li mu wax sànq rek li nga dul nangu ñu def la ko wala di ko def sa doom bu ko def doomu jàmbur l'État nag war na jël ay matuwaayam jàppale xale yi daara yi non seulement ci côté habillement parce que léeg-léeg nga tase fajar seddaay bi surtout période seddaay bi nga gis xale boo xam ne amul sax yére un jour je me suis obligée sama blouson école laa sumbeeku jox ko xale puisque il faisait très froid maa ngi sol pull ak sama tubéy ak technique sama kii bi blouson école mu ngi sama saak sol ma ko mais xale bi yére bu mu sol dafa xotteeku mais fu mu toog dafa sedd donc du coup pour dire que suñu leen mënoon jàppale di leen jox ay yére yu mot pour seddaay bi di leen jox ay daan ndax leen nga gis leen naaj bi lu mu tàng wala verre ci suuf si mais dañuy dox tànku neen tamit c'est pas beau à voir. mais man Aïssatou am na benn côté boo xamante ne ni sama naataango bi d'accorduma ci yow mooy li nga ne donc sa intervention sànq man lu ma d'accord mooy état dafa war a moderniser li nga xamante ne mooy daara yi créer des écoles de daara yoo xamante ne gis nga comme yow ni ngay yeewoo woon sa kër nga sangu ba set nga dem école donc ndonga daara bi aussi noonu la war a yeewoo këram donc sangu ba set dem ca daara ja jàngi ñibbiwaat donc su ko defee maître coranique bi ñu recruter ko comme ça mu am salaire di dem fayeeku ji comme ñëpp su ko defee loolu noonu gis nga Fatima y a une chose boo xam am na structure yoo xamante ne gouvernement bi nga koy financer mu ngi koy financer mais est-ce que xam nga ñi fay liggéey jëfeewuñu alal bi nu mu ko waree tey par exemple mën nga gouvernement mën na financer alal bu rëy ci benn établissement exemple pour daara ay jeunes yi xale yi
mais sëriñ daara yi bu leen neexee mën nañ jël alal boobu def ko ci seen poche denc ko jël xale yi di leen yelwaan loo te n'empêche dama lay wax dara un jour une femme est venue elle m'a dit que elle fait à chaque fois des dons. Elle m'a dit mais day joxe ci mbedd yi nii rek mais est-ce que xaw ma foo xam ne dina mën a dem joxe foofu ma ne ko pourquoi pas nga dem ci daara yi nga dem di joxe foofu parce que ñoo gën a soxla instant yi mu ne ma tu sais pourquoi bëgguma dem di joxe ci ay daara mu ne parce que daara yi boo demoon financer 1 million bi 1 million boobu kenn du ko jox taalibe yi kenn du leen jox yëre yu bees ñu sol nee na xaalis boobu da lay leer ni que sëriñ bi moo koy jël dépense loo ko moom moo koy téye du coup il est un peu moo tax ma ne la sànq tey tant que defaraatuñu toogin beeg xol yi am na chaque fois base bi day des parce que religion bi déjà moo ñu njëkk a laaj xol bu set islam ci jëppam boppam moo ñu ko njëkk a laaj. man li ma comprendre yow Aïssatou foo bëgg a waxee mooy crise des valeurs donc. crise des valeurs boobu noonu moo manqué fi mu nekk nii ci li nga xamante ne moom mooy. loolu mooy comme li nga wax sànq da nga wax lu am solo nga ne avant sa maam mu ngi la doon wax sëriñ yi daanañu woon wax seen taalibe yi ngir ñu dem yelwaan mais lan moo indi woon loolu daa fekkoon nit ñi dañ doon indi ay lekk di leen jox taalibe yëpp bokk ci ay bool ku ci nekk da ngay indi bool ñu lekk ba suur mais tey exemple taalibe bi bu yelwaani jiwee muy lekk bi wala xaalis bi kan la koy jox sëriñ bi moo koy teenoo avant bu ñu doon indi lekk yi kan moo koy lekk taalibe yi ñooy lekk donc voici la différence mais bu njëkk ba léegi je il crois y a que une perte de valeur comme li nga wax sànq alimentation wu léegi parce que bu njëkk ba les daara là c'était pas en ville man je me rappelle très bien lorsque j'étais enfant affaire de ndongo daara bëriwul ci ville bi fii amul tool bu ñuy bayee donc lekk gi faaw nga pour nga lekk faaw nga jënd donc c'est différent ak village bu fekkente ne Tamba nga dëkk wala Vélingara wala Kolda donc àll baa ngi yaatu nit ñi dañuy bay gerte su fekkente ne Xelkom donc les daara de Xelkom ñoom dañoo am des hectares et des hectares yoo xamante ne dañ koy bay Aïssatou bay gerte bay mboq donc cere ñeleng lañ daan togg añ indil ko taalibe yi cere gis nga avant cere lañ doon def mais léegi avec ceeb pour nga jënd ceeb faaw nga yor xaalis bayuñu ceeb bi ñun ñëpp xam nañ ne riz thaïlandais la ñuy lekk wala je ne sais pas mais gis nga leen na dafa am mooy li ma lay wax rek gis nga tey bu man exemple man bu ma yoroon tey 100 francs génn sarax taalibe bi 100 francs jox ko mu leer ma ni kii 100 francs bi tey mën na ci jënd dara ndox mu naan wala mu lekk ko dama ciy fier wante léeg-léeg sa xol day jeex danga koy yërëm ndax da lay leen nga 100 francs bi nga ko may da koy fekk manqueel na ko lu bari ngir lu mu war a jox sëriñam ndax day ragal ni tey bu ma motlewul dinañ ma dóor donc du coup day obligé 100 francs boobu bi nga ko jox bu maroon ndox ba mënul am kiiwam bi wow putam bi wow sax du naan ndax xam na ni dóor yi moo gën a metti mar bi mën na supporter mar naan mais du supporter kii nii dóor yi da ngay gis en fait ils vivent dañ leen di torturer ils sont torturés ils vivent mal ils ne sont pas occupés te am na parents yoo xam ne dañuy yóbbu seeni doom daara ngir ñu jàngaleen alxuraan ngir ñu am base ngir ñu defaraat seeni xol am na yenn enfants yam dañuy nekk seen kër yaay fille à papa wala fils à maman noonu mais dañuy réew dëgër bopp loolu tax ñu jël leen yóbbu leen ci daara bi ngir ñu jàng alxuraan ñu apaiser seen xol yi ngir ñu am yar mais dañuy dem daara dañuy gën a terrible ndax lan foofu vie bi foofu dafa difficile dañuy leen di endurcir dañu leen di changer carrément dañu def beneen nit boo xam ne doonuñu ko donc je pense que tey war nañ xoolaat neneen nan la ñuy changer wi méthodologie yu ñu nekk di jàngee ci daara bi ak nan lañu mën a éradiquer mendicité bi ndax dëgg bi lu mu wow tamit ñoom tamit ñu ngi koy yëg. En tout cas je crois que ni état am na ci part de responsabilité Aïssatou état moom am na ci part de responsabilité. nangu naa loolu état am na ci part vraiment comme nu ma ko waxee sànq la répétition elle est pédagogique. Donc war na vraiment ubbi ay école daara. recruter ñi nga xamante ne sëriñ daara yi nga xamante ne ñoom dañ ne ñoom ay sëriñ daara lañ mu recruter leen jox leen salaire. bu ñu leen joxee salaire mais est-ce que sëriñ daara am xale bu jigéen xale bu góor du moins mu gàddu potam di yalwaan ca mbedd ma ñu ànd ak moom ba
ca fa muy fa ñu wan moo sa sëriñ ñu ne ko ñu recruter kooku c'est comme ça qu'on doit faire pour vraiment mooy li ma la wax mooy li ma est-ce que ñooñu nag ay sëriñ daara lañ par exemple tey xoolal daara buun man parce que ñooñu c'est un exemple à suivre moo tax ma leen di jël à chaque fois exemple man mii di wax sama rak foofu la nekk daara buun te macha allah seen daara bi du coup nga xool benn daara boo xam ne xale yi dañ fay génn di leen yelwaanloo kooku boo jëlee kii di yelwaanloo ay doomu jàmbur kon kooku attan na boo ko joxoon immeuble day ñëw dëkk foofu indi mbokkam yëpp dëkk fa mais xale yi duñ fa dëkk dañuy génn n'empêche di yelwaani wala mu def leen même bu leen nekkee ci kër gi du leen jox ñu lekk suffisamment wala dina leen torturer de manière que ñoom duñu bénéficier wu ci loolu bénéfice bi ci moom man je pense que maître daara yu ñu war a jëm mooy ñoo xam ne ce sont des professionnels te ñooñu dañoo jàng alxuraan mbokkal ko di ko jëfee tamit ndax jëfee alxuraan dafa doon lu important te alxuraan comme li ma la sànq ci téere bi la nekk balaa lépp xol bay set xol bi bu xasee ba set nga jàng alxuraan bi di ko transmettre ndaxte c'est déjà transmettre son savoir il faut un grand cœur ndaxte ku xat xol mënoo jottali sa xam-xam donc du coup tey balaa ngaa jël xam nga gouvernement du jël somme xaalis nii rek financer n'importe qui te mënoo jël koo xam ne dafa yeew du jour au lendemain ne man sëriñ la damay jàngale jël ay doomu jàmbur di leen yelwaanloo ci mbedd bi mais loolu moo tax ma ne la di leen dóor di leen torturer loolu moo tax ma ne la état am na ci wàll xam nga un volontaire man je pense plutôt au lieu ñu leen di jàppale bu ñëw rek daal di bëgg investir ci diine mais attends mais il faut que loolu état mooy organiser loolu état mooy organiser ak parents yi aussi am nañ ci part de responsabilité man je pense que parent bu ne da nga ne man sama doom même su ma amul lu may lekk même bu fekkente ne suuf lay lekk dinaa toog ma lekk ak sama doom suuf mais duma ko yóbbu daara yalwaan parce que comme ni nga ko waxee sànq daara buun yi wala feneen ak feneen donc c'est modernisé am na daara yoo xamante ne c'est modernisé fi mu nekk nii les daara internat parents yi dañuy fay par weer ñooñu kenn mooy jël benn immeuble joxe fa avance am wala mu jënd terrain moom tabax ko donc recruter ay ndongo ay kii sëriñ daara di leen fay par weer du ko defee parents yi nga xamante ne ñoom diine daf leen a ñor ñu indi fa seen doom chaque mois ñu fay am na ñoo xamante ne ñii 40 000 la ñuy fay par weer wala 50 000 bi ci gën a seer ñi nga gën a yombale donc 30 ba 35 000 la ñuy fay par weer donc du fekkoonte ne ni parce que ñooñu ay sénégalais lañ man j'ai constaté que gisaguma benn daara boo xamante ne ñoom dañuy yalwaan di dem depuis suba ba ngoon jot fekk des sénégalais peut-être mu am mais man ñi ma gis ñëpp c'est des sénégalais c'est des étrangers loolu donc état moo ci war a jóg di leen stopper ci nga xamante ne moom mooy frontière ba parce que frontière ba la ñuy duggee donc ki leen di indi benn paa lay doon donc bu ay xale yu bëre donc lu tax duñ leen stopper foofu delloowaat leen seeni parents lu tax ñu leen di bàyyi man avant ñu yegg foofu yëpp am na lu jiitu déjà comme te xas na ba am fi ba pare léegi balaa nga leen naa sanctionner ñoom nga sanctionner ñi fi nekk ba pare par exemple koo xam ne tey il se fait passer pour un daara sëriñu daara nga xam te ne jàngalewul dara xale taalibe suba ba ngoon suba ba guddi plutôt ñu ngi ci mbedd yi kooku dañ ko war a teg loxo yoon tegu ci kawam ñu am daan yuñ ko teg ndaxte kooku boo ko sanctionné moroomam yoon bu ko tegee loxo lan la koy reprocher yoon bu ko tegee loxo ci boppam mais attends mais ñoom ce qu'ils font c'est crime la exploitation des enfants exploitation la en plus même pas côté boobu c'est un crime parce que nga jël doomu jàmbur di ko yelwàlloo ci mbedd bi j'en parle même pas nga jël doomu jàmbur di ko def business mais est-ce que tous les parents yi indi seen doom ci daara yi yëg nañ ko parents yi yëg nañ ko ñoom ñooy joxe seen doom yi mais est-ce que ñoom yëg nañ seen doom parce que c'est à cause de la pauvreté ñoom en général moi gis naa ko ñenn ñi au niveau de Kolda ñi nga xamante ne ay sénégalais lañ au niveau de Kolda te au niveau de Kolda ñoom dañoo jege li nga xamante ne moom mooy Guinée-Bissau c'est toujours les étrangers ils viennent de Guinée-Bissau gis nga ñi ngay lii nii yëpp pëlu firdu la ñuy làkk ce ne sont pas des sénégalais nekkuñu ay sénégalais ñenn ñi donc Guinée-Bissau am na pauvreté boo xamante gars yi dañoo am problème pour lekk. mais n'empêche tey par exemple moi si on me demande mon avis humblement avant même que ñuy naan dañ leen di tere d'abord ñëw fii mais il faut d'abord sanctionner parce que c'est un crime nga jël doomu jàmm di ko exploiter loo di ko
di ko yelwalloo ci mbedd di jël xaalis bi di ko def sa business en même temps parents yi ñoom man je pense que ñooñu tamit il mérite une sanction sëriñ yi mérite une sanction ndax xale yooyu il ne mérite pas ça xale yi il mérite un avenir plus brillant xale yi war nañ dem ci yeneen daara yoo xam ne c'est modernisé ñoo xam dinañ leen jàngal alxuraan bi ba ñu maîtriser ko may leen occasion tamit nga xamante ne en même temps dañuy am benn maîtrise ci yeneen langue yi que ça soit anglais wala français wala leneen nga xamante ne dañuy moderniser wu duñu yem ci benn alxuraan bi parce que tamit à un certain moment tamit faut qu'on se dise là ñii li ñuy def si crime la bañ a jàng sax yeneen langue crime man je pense que su may wax Aïssatou su may wax modernisation donc c'est à côté de tabax bi def ay classes donc niveau 1 niveau 2 niveau 3 parce que booy jàng Alxuraan doo ñëw rek ubbi kaamil bi di nga jàng lecture nga jóge foofu noonu jàng ni ñuy boolee donc nga jóge foofu encore ñëw à étape suivant après nag nga mën a ñëw di nga def 3 étapes commencer jàng gis nga par exemple je crois que loolu nooy modernisation bi donc comme ça ñun ñi ñuy moderniser prof anglais prof français prof nangam donc boo del CI CP C1 je crois que aussi dans ce domaine là aussi war na ko mën a am su ko defee mu am directeur am nangam donc ñu loolu mooy modernisation daara yu moderniser pas ñu inclure yeneen parce que alxuraan ci boppam dafa diis donc pas ñu inclure yeneen langues yi mais su may wax modernisation c'est le cadre de ñu recruter ndongo kii comment dire sëriñ daara yi di leen jox salaire parce que booy wax nit ki bàyyi lii faaw nga jox ko leneen la ca des mais doo ne bàyyi lii te fekk saaku bu solul du taxaw wante xam nga kan ngay wax loolu xam nga kan ngay wax loolu ku nekk di jàngale kii nga xamante ne mu ngi ñëw di jàngal ay doomu jàmbur te mu leer ne que kii de par exemple ci barak bu mu nekk ndox tey bu leen fekkoon foofu day daanu wala mu leer na kii de mu ngi jéem kën pour lay kàttam di jàngal ñii nii xale yi jóge partout ci àddina bi di leen jàngal alxuraan kooku neex naa jàppale kooku état ci boppam wala beneen nit mën na jóge feneen ñëw financer xaalisam tabaxal leen kooku dina xam nan la leen di jàngale état par ba ñu mbokkal ba ñu génn foofu te dañuy doon benn fierté ci société mais waxu koo xam ne moom jàngalewul day liggéey la ko def benn genre business la ko def mooy da leen di jël ñu indi ko ñu mel ni comme genre ñoo xam ne dañoo signé contrat parent bi ni kii day dem yelwaan day dem liggéey day dem yelwaan bu indee somme bi weer bi bu deewee ñu seddoo ko parent bi jël mu jël parent bi ci lay dundee sëriñ bi ci lay dundee kon kooku il ne mérite pas l'aide du gouvernement kooku buñ ko jàppale gouvernement bu ko jàppale day yokku dégradation société bi valeur yi ñu fi suñ sëriñ yi bàyyi woon day yàqu parce que ñoom bàyyiwuñ fi loolu ndax ñoom ce n'est pas le chemin boo xam ne boobu lañ wone woon ci nañ ci dox pas ñuy jël xale yi di leen def comme genre benn objet di leen criminaliser di leen liggéeyloo di leen def loo yoo xam ne attanuñ ko du coup tey je pense que am na sëriñ yoo xam ne macha allah tarkal la ñu ngi jàngale ñu ngi jëfee li fi sëriñ seen maam yi bàyyi woon donc ñooñu ñoo jar a jàppale am na ñoo xam ne nag ñu ngi déraper yoon bi di aw feneen donc si tu as compris. donc Aïssatou su ma la comprendre bu baax yow daal tu es toujours dans ton camp mais man bon lu may wax mooy donc dans le cadre loolu mooy toujours man état bi laay wax soo nee sànq yow ngeen bàyyi ci benn côté état bi soo nee benn côté nu mu tëddati ñoom il ne mérite pas qu'on les aide parce que buñ leen aider donc man lu may wax mooy parce que xale bi pas exactement ñu bañ leen aider mais ñu redresser leen en les sanctionnant ñun daara école bi ñu jàngee ñun est-ce que yow dañ laa exploiter fi nga doon jàngee non mais bu defee la même chose avec Coran non écoute moo tax ma ne la moo tax ma préciser la daa am ñoo xam ne ñoom ils sont là ngir jàngale alxuraan ñooñu mën nga leen jàppale te incha allah boo leen jàppale mën nañ former toute une société renforcer les liens de la religion de manière que kii nga xamante ne musul jàng sax tey day am envie même bu dee moom jàngu dina def le tout ngir doomam dem ci daara yi jàngi léegi nag mais koo xam ni alxuraan bi business la ko def kooku boo ko joxee xaalis day tabax entreprise feneen rek yokkaat kii bi day gën a dégrader société bi du coup ce qui fait que man je me dis que ñooñu on doit les sanctionner pour les donner une bonne leçon ngir
une prochaine fois wane ni que surtout ñi nekk à l'étranger tamit évitez d'envoyer vos enfants ci yenn daara yi balaa ngeen di envoyer seeni doom ci daara yi mieux vaut d'abord que vous soyez renseignés à 1000%, pas à 100%, mais à 1000% que daara bi ngeen di yóbbu seen doom du fa yelwaan te dina jàng alxuraan am une bonne maîtrise avec les niveaux bien respectés nga xam ne bu fa génnee yow tey fierté lay doon ba tey keneen bu gisoon sa doom sax day ne est-ce que dooma teetal fi nga yóbbu woon sa doom ma yóbbu fa samay doom donc c'est ça te mais daara yi léegi yi ñu yelwaan loo xale yi loolu seen nekkatul daara man nit ñi dañ koy woowee daara di ko woowee taalibe mais ils ne le sont plus xale yi nekk ci image bi ni nekkatuñu ay taalibe au fait dañ ay choses dañ leen jàppee des choses man su ma rombee këru kër yi nga xamante ne nii dañoo am daara du ma mën a nooy damay fatt sama bakkan yi du ma mën a nooy y'a l'odeur qui pue mun naa imaginer parce qu'ils vivent dans de mauvaises conditions en tout cas ça pue ils vivent dans de très mauvaises conditions ils n'ont pas la koñ bi ñu dëkk ci boppam mooy xeeñ j'ai pas compris d'accord léegi su ko defee rek xam naa donc non du caaxaan ay surtout lu ma lay wax nii ça pue doo mën a nooy c'est pas nee na koñ bi ci boppam mooy xeeñ donc yow dañ lay génne Sénégal du yàgg doo yàgg Dakar de koñ am na benn koñ donc benn kër taalibe moo fa nekk du ma fa jaar beneen koñ ba laay jaar parce que su ma fa jaaree juumee ba jaar fa nii laay def du ma nooy ba te koñ bi dafa gudd donc je l'évite donc vraiment donc service d'hygiène aussi am na ci wàll parce que loolu aussi war na di surveiller kër yooyu noonu di surveiller façon hygiène bi aussi parce que dëkkandoo yi duñ nekk ci jàmm xale yi aussi nekkuñ ci jàmm ak wàllu dóoraate bi aussi ay satu wàllu dóoraate bi mais avant boobu damay dugg dafa ci hygiène bi nga wax mais attends ku dul sangu il faut nga xëy loolu c'est forcé taalibe est-ce que dañuy seen yére yi gis nga ni muy tilimee kooku nan lay sangoo koo xam ne day xëy fajar génn ci mbedd bi ba guddi ñibbisi wala lay sangu est-ce que nga foog pour ñàkk sangu bi la je crois que gis nga kër gi nombre bi ñuy dugal ci biir kër gi moom la kër gi attan parce que kër gu nekk am na nombre de personnes gis nga fii nii kër gii nii même buñ ko doon defar chaque jour nga koy defar chaque jour du fekkente ne nombre bi nga xamante ne nii moom la kër gi war a jël doo nit ñi bëree day bëri xet gis nga même bu bëri xet lu mu bëri xet gisoo moo tax ñenn borom kër yi nga xamante dañ la naan bëgguma nit ñu bëri moom fu mu am loolu gis nga lu nit ñi lu ñu bëri xet bi lu mu bëri set en fait il faut talibé yi man est-ce que talibé parce que les daara internat doo ko gis les daara internat daara internat yi ñoom dañuy am seen douche am seen lépp seen fi ñuy fóote am tout mais ñi am na kuy toppatoo xale yi mais fii ils n'ont pas tout ils n'ont pas les moyens xaalis bi xale yi di yelwaan au lieu ñu koy def foofu ci reconstruction daara bi ak modernisation foofu xaalis bi dañ koy jël lekk ci seen soxla mooy comme li ma la business seen business lay dem daal pas ci xale yi parce que man je pense normalement bu par exemple daara yi nga xamante ne sont des daara moderne nga xamante ne dañuy fay chaque mois parents yi di fa fay xale yi duñu yelwaan foofu mais xaalis bu jotee non seulement dañuy fay ustada mais dañuy defaraat fu yàqu dañu ciy fay ndox dañ fay courant lekk yi et tout te keneen bu ñëwoon gis foofu hygiène bi nu mu setee ak kii noonu nu mu baaxee mais day sawar financer foofu gën leen jàppale ngir mu gën a set daara yi am na daara fii xoolal daara yu bëri day fees dell mais loolu c'est normal mais quand même lépp ci hygiène bi tamit ñu jàppale leen ñu setal seen bërëb yi non comme ni ma la wax rek. d'accord comme nu ma ko waxee donc keroog dese imam Ndaw bi am na benn xam-xam bu mu fa jëlee mooy ma koy conseiller rek képp koo xamante ne ni sëriñ daara la mooy na nga làmboo liggéey. donc parce que bu fekkente ne da nga ñëw fii ci ville bi biir Dakar dafa xat amul tool pour béy donc soo gisee daara yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci village yi je crois que daara warul nekk sax ci ville war na nekk ca àll ba fële na le donc nga xam ne da ngay am ay tool nga ànd ak say taalibe dem bayi pas yalwaan bi donc ànd ak say taalibe dem bayi donc soo ngeen bayee donc su fekkente ne da nga jóg ak ay même loolu c'est du bien 4 heures du matin wala 5 heures du matin ngeen jàng ba 8 heures ngeen dem tool ya bay
ñibbisi donc guddi gi encore ngeen jëlaat jàng je crois que loolu la parce que ñoom imam Ndaw ñii ñëpp loolu lañ def imam Ndaw da daan baykat pat ay hectares yi hectares taalibe yi aussi ñu bëri ñoo fa jàng Quran maîtriser ko je crois que sëriñ daara yi war na mais pas installé wu ñi nga xamante ne moom dañoo installé wu dans les villes ñooñu pare wuñu pour liggéey ñooñu moom c'est du business pur et dur. mooy li ma la wax rek mooy li ma la wax daa am oustaz daara ak ñoo xam ne ce sont des businessmen ñoom loolu leen indi fii dañuy jël islam bi mbubboo ko rek ne dañuy ay oustaz lañ dañuy jàngale mooy sànq li ma la wax ñii il ne mérite pas ñii waruñu leen jox le nom de taalibe ndaxte taalibe mu ngi ci ay tànku sëriñam ñii nii ce sont des enfants de la rue ndax suba ba guddi ñu ngi ci mbedd yi te doo leen gis à un moment donné nga toog taseg taalibe ñu téye kaamil bi di toog di ci benn côté di jàng. non mës nga leen a wax ñu tëri la benn saar wala ba ñaari saar. non man mësuma leen ko mais dama leen di gis ci biir oto yi ñuy tari mais boo leen di déglu ñuy tari. dañuy yàq ay non baat bi d'abord c'est excellent man je me dis que gis nga kii tey buñ ko mettoon dans toutes les bonnes conditions ngir mu jàng. kii mënoon na nekk benn référence kii mënoon na njëriñ lu bëri kii mën na dem ba nekk ci benn domaine ba moom mi sax day dem di jàngale ji parce que il a une belle voix da ngay gis ku ci rafet mais dañuy gis boo ko xoolee yaram bi li muy jàng ko ngir daf koo maîtriser wala dafa bëgg lu muy jàng no da koy jàng ngir ñu may ko xaalis jàngul parce que dafa bëgg a propager la religion. mais jàng boobu noonu muy def ci boppam laay ñëw comme si début émission bi waxoon naa ko. man j'ai constaté même tout à l'heure am na benn taalibe bu ma bokkal car bi may ñëw. taalibe bi da doon jàng Quran mais Quran yi def ko. dafa boole dañuy commencé bi bàyyi dugal beneen noonu dañ ko jóge ci amayata bi mu jàng ko ba ca dugg ba daal di dugal wëttiini ci biir benn saar. boo xamul yow ki jàngul da ngay dégg neexaay bi nga naan kii moom macha allah jàng na te fekk na ñaari star la dugalante donc day laal fii tuuti laal fële ne le donc mu mel ni benn saar la te fekk mais écoute mais ko jàng mooy mbokkal boo jàngul nan ngay mbokkale koo xam ne mën na fekk ni kooku premier jour yu mu fa ñëwoon rek la jàng lool commencé am maîtrise yooyu peut-être dafa dem ba ñu ne ko sax boo defee noonu ci loolooy encouragé nit ñi may la xaalis moo tax ñu koy pratiquer parce que léegi boo demee ba remarqué ñu bëri léegi méthode boobu lañ jël d'habitude dañ doon gën di sarax ngir yàlla mais léegi dañuy ñëw taxaw di tari alxuraan bi nit ñi di leen jox xaalis bi nii parce que ñoom dañoo xam nañ ni y a des gens ñoom dañoo am benn sentiment ci religion bi du coup foofu lañ leen di jaarale mooy li ma la wax rek c'est du pur business dañ ko jël def ko benn métier léegi nag loolu daa am benn ay conséquences yu dul jeex ci société bi. waaw ci conséquences yooyu noonu la ñuy ñëw yow solo yow ndongo daara yi lan lañ devenir ils sont devenus quoi. man selon man tey boo gisee tey dëgg la dañoo ñeme rek ak di tooñ di naan y a beaucoup d'agresseurs et tout ça nii mais tamit à un moment donné xam nga tey taalibe bu xasee ba dem ba. motlewul journée bi toute la journée motlewul som buñ ko laaj bu mu leer ni ko kii tey bu ñibbee dinañ ko dóor dina sàcc pour motli xaalis boobu léegi kooku bu màggee tàmm tuuti tey bu sàccee am 1000 francs te mu xam ni mu leer ni ko 500 la war a verser mu denc 500 kon kooku nànk-nànk la koy tàmmee day dem ba def loolu métier ba attan na ci fàkk def foog ni léegi mooy yoon bu baax bi contraire ba parce que dafa nekk ci benn milieu boo xam ne milieu bi setul loolu lay wax ci. est-ce que dina xam ne fee mooy yoon bu baax bi gis nga doomu aadama ni ko yàlla bindee yàlla daf ko bind ak fitre de yàlla daf ko bind ci jub nit del sotlu rek yow mii sax boo defee lu bon da ngay xam ne tey jii def naa lu bon mais parfois dëgër bopp ak kii nii rek nga continuer persister mais yàlla ni mu bindee doomu aadama ak fitre la ko bindee doomu aadama buy def lu bon en général dafay xam ne man mii li may def baaxul parfois danaan mun ma ko bàyyi je suis obligé nangam mais ku ci nekk mais man j'ai vu que ni ndongo daara yu bëri bu ñu demee ba à certain âge dañuy fàq parce que finalement ils en ont marre quoi ñenn ñi am fit parce qu'ils ne sont pas dans de très bonnes conditions. nekk ay agresseurs soo demee ci corniche bi fii nii en général da nga fay fekk ak ci pont yi da ngay fekk ay anciens talibé ñoo xamante ne boo leen interroger dañ la naan man ancien talibé la woon dañuy nekk ay agresseurs de petits voyous quoi. di 15 foofu finalement est-ce que jarati na ko woon di yóbbu sa doom daara.
mooy comme li ma la ko wax benn milieu bi day yàq milieu bi au lieu que en fait ils ont inversé les rôles avant dem daara moo doon defar nit parce que boo doon dem daara da nga fay jëlee xam-xam jëlee fa yar jëlee fa teggin mais léegi da nga fay dem mettre la dans les pires conditions yoo xam ne da lay traumatiser dañuy dem ba nga yow doo amati benn espoir ci sa vie da ngay foog ni sa àdduna yëpp a yàqu da ngay jàpp ni say parents dañ la abandonné jeté la ci benn ci ay loxo nit boo xam ne tamit xale bi amul recevoir ni da ngay ne say parents dañ la jeté ci ay loxo koo xam ni daf la jàppe benn objet comme ni ma ko waxee souvent da la jàppe benn objet léegi nag léegi kooku day jàpp ni que moom yoon bu mu jël rek c'est bon moom lu mu def lu bon rek c'est bon parce que moom en fait dafa jàpp ni que sa vie ne vaut rien du tout alors que c'est pas le cas vous avez encore la chance le moment est là te boo leen mënee métier lu mu ndaw bu leen ko xeeb bu doon jaay ci mbedd yi wala dem di mbindaanlu wala muy góor wala jigéen bu leen xeeb benn métier du ko def parce que à un moment donné lu tuuti li mooy màgg mais lu màgg tam nu muy tuutee noonu la en fait. waaw dama lay fekk si rek si loolu noonu c'est pas parce que on est ndongo daara donc sëriñ bi daf lay laaj certains sommes amuloo ko donc chaque fois tu en as marre nga fàq donc nga dem emprunter mooy voie bi nga xamante ne mooy agression donc c'est pas la bonne voie na ku nekk xool ci Serigne Mboup ndongo daara la woon donc il est devenu le plus riche du Sénégal donc kooku exemple na ne même boo nekkee ndongo daara war ngaa mën a réussir dans ta vie c'est pas parce que on est ndongo daara on doit être un agresseur c'est pas parce que on est ndongo daara on doit être un voyou un vagabond qui di tux di naan non donc on a la chance de vivre su fekkente ne yow nekkoon dans des conditions yi nga xamante ne moom moo war même bu fekkente ne da ngay fàq demal nga wuti liggéey donc ma laajaat la rek Aïssatou donc yow selon yow lan mooy solution bi pour loolu noonu dañ man je pense que tey dañoo waroon jël daara yi def ko de manière que tey ku génn daara tu as l'occasion am benn métier tey bu fekk yow donc daara yi dañoo war a inclure ay métiers yoo xam ne tey par exemple pourquoi lu tax tey ku fekk ni ku génn kiiwu scientifique yi da mooy nekk médecin pourquoi pas tey ku génn ci daara yi mënul nekk benn médecin tey pourquoi pas ku maîtriser alxuraan tey mënul nekk un enseignant comme tous pourquoi pas tey ku génn ci daara mënul nekk un entrepreneur comme tous pourquoi pas tey ku génn ci alxuraan bi mënul nekk un homme qui travaille dans la société que ça soit ci entreprise wala leneen dans tout domaine mais pourquoi pas ñu jàpp ni rek ñoom puisque ils sont perdus ñoom ils sont des talibés on doit les classer ci talibés des vagabonds qui ne servent à rien des enfants de la rue comme le nom l'indique mais tey man je pense que il faut que ñu contrôler ndax ñoo ngi jàng parce que mais tey man je pense que fekkente ne yow jàngoo dara est-ce que kenn dina la parce que du fekkente ne da nga jàng Xuraan nga mokkal ko bu baax a baax yow war nga mën a faj dans la société médecine prophétique war nga ko mën a utiliser yonent bi ni mu daan fajee yonent bi fajkat bu mag la woon donc moo tax ma ne la war mën nañ leen inclure domaine boobu mais du fekkente ne jàng nañ waaw mais ku mokkalul benn saar sax xamul sax fu muy taxaw zikram xamul yan zikr la war a utiliser xamul bopp buy métti ku boppam di métti ban saar nga war a utiliser pour faj ku biiram di métti am na saar boo xamante ne boo ko jàngee war na sa biir war na mën a lii nii ku fekkente ne koo xamante ne jinn moo ko daanee am na saar yoo xamante ne yooyu nga war a utiliser mais ku jàngul dara xamul dara kooku mënul kenn mënu ko recruter pour mu def ñooñu je crois que on n'est pas encore arrivé à cet stade là au Sénégal où vraiment on doit les mettre injectés quelque part pour faire la médecine ou autre. boo gisee ni tey ñu bëri sa waratuñu dem daara xale parce que dañoo jàpp ni ku dem daara da ngay yelwaani benn wala boo demee daara ñibbisi yow doo am liggéey dara moo tax ma ne la ci parmi les solutions bu leen leeroon ni tey boo demee daara ba génn fa am attan nga am fa liggéey kon da leen di may courage dem mais côté nag jàng bi loolu si au stage parce que tey boo amee sëriñ ju baax boo xam ni il a les maîtrises mën na la jàngal tegle ci yoon bu jub bi wan la tous les secrets
ba yow boo génnee di nga xam fan nga féwti ak ban domaine mu nga gën a adéquat ci ngay mën a liggéey donc du coup man je pense que dañu war a tout ça xoolaat c'est toogaay dans yi la rek modernisation des voilà daara il faut qu'on soit modernisé su ko defee ndongo daara bi bu génnee mu am ay lijaas yooyu noonu ci yooyu la ñu war a basé wu pour injecter ko fenn. Donc c'est tout ça c'est dans la modernisation je crois. exactement c'est dans la modernisation si on arrive à bien moderniser Inch'Allah ça ira. D'accord donc il faut que ñu moderniser li nga xamante ne moom mooy daara yi donc da nga may retrouver waat rek comme tout à l'heure ni ma ko waxee woon loolu donc c'est l'état qui modernise état mooy joxe ay li nga xamante ne moom mooy lijaasa yi soo jàngee aussi état moom mooy reconnaître su fekkente ne ndongo daara yi dañ leen bàyyi ñoom ak seen i sëriñ rek ñu def seen i kii ni ñu jàng génn te état bi moderniser wu ko su ko moderniser wul mooy accepté wul li nga xamante ne moom la ñuy am foofu noonu. Je crois que donc c'est dans la modernisation 1 2 donc ñu ñaax parents yi ku ci nekk booy dugal sa doom boo demee ba ko yóbbu daara nga yóbbu ko ci les daara internat ou bien les daara externe du fekkente ne yow yaa ngi dëkk tout près donc ngay fay donc ñu bàyyi bëgg lu yomb parents yi aussi am na ñu ci bëgg lu yomb surtout les gens de Guinée-Bissau la bëgg nañ lu yomb tarap dañoo bëgg waa di Guinée-Bissau ëmb dañ lay doom jëli de di sànni demal donc 5 ans waa Guinée-Bissau dañ lay jël si de waaw 5 ans 3 ans plateau bi de voilà 5 ans 3 ans nga sànni sa doom ne ko demal léegi toll nga fi nga may jëriñee fi nga ko war a jëriñee nga ne ko demal léegi jëriñ ma donc parents yi aussi kenn du ñoom dañuy reprocher les sëriñ daara mais man première blâme bu may njëkk a joxe mais c'est les parents ndaxte man mënuma gis man may yaay peut-être papa mais man may yaay man mu jur sama doom ma sonn ci moom ak ëmb nu mu méttee ak wasin nu mu méttee ma nampal sama doom xool ko nampal ko ba mu am ba ma feral ko ma jékki-jékki gis papaam di ko yóbbu daara te man duma ci am lu ma ci def fa ma war a dem dama koy dem lijjanti loolu ba mu ne kocc sama doom nekkaat sama wet même bu may lekk suuf ma lekk ak moom bu yeboo nga fase ma nekk ak samay doom mais ñoom tamit aussi papaam moo wax day dem daara day dem Sénégal dem ci daara yi jàngi rek nga bàyyi mu dem ñun aussi am nañ ci part de responsabilité man parfois damay wax est-ce que jigéen ñooñu est-ce que man li ma sentir ñoom sentir dañ ko est-ce que loolu aussi nga foog léeg-léeg duñ dee for affaire yi doom yi. tu sais comme ni nga ko waxee léegi rek moom la ñuy waajalee pare mooy ni que tey parents yi nañ xoolaat seen toogaay ñu defaraat seen toogaay ëmb sa doom wasin ko metti na loolu kon la meilleure des choses mooy nga yar ko sa wet may sa doom occasion mu xam lan mooy l'amour fraternel ak l'amour maternel ndax dafa am solo te balaa ngaa xam ne loolu dafa am solo nga gis ku ko dund ak ku ko dundul ndaxte ki dund nekk ci parmi ses 2 parents ak ki ko nekkul ñoom ñaar bokkuñu seen vie dunduroo dañuy am ay différence fu ñu toll donc c'est très important d'être avec ses parents dafa am solo et je sais que aussi c'est très important pour les parents d'être avec leurs enfants mais mieux vaut toujours mourir dans la pauvreté que de faire de vos enfants des business et d'utiliser vos enfants ou de les laisser se faire utiliser ailleurs donc il faut accepter que tey lu mu metti suba mën na mu njëriñ la dara ndax peut-être boo ko yaree ci dans les mauvaises conditions amoo leen sax loo leen di leen kooku mën na màgg am jom teral la ba tabaxal la wante kooku boo ko rejeté soi-disant da ngeen amoo leen loo leen kooku bu màggee mën na am benn haine bu muy ressentir ci yow ba yenn yi du la ko bëgg a defara ndax xamul luy amour maternel wala paternel du coup concernant aussi oustaz yi dañ leen di wax ngeen gën a ñu ngi jégalu bu dee am na ñu ci jot a laal te fekk ni bokkoo leen ci comme te ni nga koy waxee toujours kuy wax mooy juum ñu ngi jégalu bu baax. Dans chaque règle il y a des exceptions et c'est l'exception qui fait la règle. Exactement léegi kon dañuy wax ni que rek ni que ñu ngi jégalu ci ñoo xam ne touché nañ leen te fekk ni concerné wu leen ñu ngi ci jégalu bu wér a wér di leen wax ni que bëgg defar rek moo ñu tax a jóg kon comme on dit toujours nañ jéemaat defaraat toogaay gi raxasaat xol yi xam ni que la religion c'est d'abord la pureté te nit boo setoo xol doo mun ne da ngay jàngale ngir juble loolu laa mën na wax donc man su ma résumé rek pour la conclusion donc man li ma jàng ci biir kii bi mooy
donc état bi war na def modernisation des daara tabax ay école yoo xamante ne daf koy wax des daara moderne nga xamante ne dañuy jël xale yi di leen jàngal comme ni ñuy jàngee français bi di da leen defal dalal leen CI ba CM2 war na mën a nekk ci biir loolu noonu beneen bi mooy ñu stoppé li nga xamante ne comme ñun ñoom taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ce n'est pas des sénégalais donc bu ñu gisee kenn koo xamante ne dafa indi ay xale yu bëri ñu xam ne loolu la ñu stoppé ko donc pour ne pas que créer waat yeneen je crois que loolu mooy beneen bi mooy parents yi ñu ñaax parents yi ci yi nga xamante ne ñu jàpp seen doom yi surtout jigéen ñi ñun jigéen mënoo ëmb sa doom nga wasin ko même bu fekkente ne papaam jëlu responsabilité am yow parent bi war ngaa mën a jël sa responsabilité war ngaa mën a jël sa responsabilité lu tax ñuy daw pauvreté àll baa ngi fii yow ci àll bi nga dëkk lu tax ba doo def doo yar sa bopp ci liggéey yow ak sa doom yi ngeen nekk ci tool yi ngeen bay nga am loo ko fayale mu dem fay jàngi ñun ñëpp a ci jaar nga ànd ak l'hivernage bu excès 3 mois la nga ànd ak sa doom yi nga dem bay bu ñoree nga am ci loo xamante ne da ngay fayal sa doom yi école ñu dem jàngi ci daara bu fekkente ne daara nga bëgg mais bëgg lu yomb da ngay bëgg toog fi nga xamante ne mooy village donc envoyé sa doom bi ci sëriñ daara yi donc ñu leen di indil moitié ngeen di def moitié chaque mois nga jënd si ceeb jënd si diwlin doo dund sax dund bu baax léeg-léeg ñànkatang bu weex tàll ngay lekk donc loolu noonu yëpp bañ a liggéey ku góor ki du nangu liggéey pour yor jabaram ku jigéen ki aussi du nangu liggéey pour yor boppam ak doomam yi je crois que loolu lañu war a xoolaat situation yooyu noonu beneen bi état moo war a moderniser di joxe nag ay sanction bu moderniser ba pare képp koo xamante ne ni dafa bañ def loolu noonu donc mu sanctionné la ci kaw loolu noonu parce que man je ne peux pas comprendre bu fekkente ne état dafa moderniser li nga xamante ne moom mooy daara yi recruter ay sëriñ daara jàng bi nekk gratuite amul fay comme école publique nu mu amee sëriñ donc école daara am comme noonu donc ku ñu gisati encore nga beru ñu sanctionné la donc sanction bi bu passé ñu daal di lay recruter pour bañaat parce que ndongo daara yu aussi parfois sëriñ daara yu aussi parfois dañ leen di sanctionner te c'est très normal du fekkente ne da ngaa indi ay xale yow xëyoo ngontoo donc amoo loo lekk amoo loo naan donc tu es obligé nga yalwaan loo leen pour nga dund donc loolu noonu aussi c'est une part de responsabilité donc beneen bi mooy aussi parents yi war nañu gëstu seen doom yi ñi nga xam ne dañoo indi seen doom yi ci daara ji war nañoo gëstu seen doom yi di xool di xam ne est-ce que seen doom yi ñi ngi mokkal man xale yi mokkaluñu man léeg-léeg damay interpeller benn xale ne ko taril ma saar nangam xale bi du ko mën a tari ma ne ko ñaata at nga def daara mu ne ma ay 3 ans 4 ans te normalement nit ki bu jàngee Quran 4 ans ba 5 ans war na mën a jeexal kaamil bi mais ay saar nga koy wax léeg-léeg faatiye bu mat sax xale bi mu ne la mokkalu ko donc loolu c'est grave loolu vraiment c'est grave c'est déplorant donc Aïssatou ma jox la rek dernière lan mooy sa dernière wax. Bon damay sant di gërëm di kontaan trop ci invitation bi kontaan naa trop ci yow et vraiment thème bi c'était vraiment très intéressant j'espère que ñi ci war a gis seen bopp gis nañ ci te ñi ci sentir offensé wu ñu leen di jégaluwaat di leen mastaw di naan bëgg a defar rek moo ñu tax a jóg incha allah merci beaucoup. Aïssatou fi nga daanelee rek lay commencer du sama maam mu ne du fekkente ne ñu ngi wax ci loo xamante ne luy defar penc mi la luy defar penc mi du fekkente ne kenn gisu ci sa bopp donc des na mais du fekkente ne ñu ngi defar penc bi ku nekk war na cee gis sa bopp ku nekk defaruwaat. loolu la donc yàlla nañu yàlla may taqwa ak dégg ak topp yàlla nañ ko yàlla defal haray meɗen wayno on julɓe jama donc à la prochaine inchallah donc ñu ngi tàggatoo rek inchallah ñu jox leen beneen numéro ci beneen émission inchallah fii rek lay xewee ci biir Jama TV saa su ne au revoir et bye.